asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi ziar baax mbokk jullit yëpp rawatina sama mbokk Baay Faal yi di ñaan sama kàddu fekk leen si jàmm salaam barke soxna su Gawane fas yéene yëkkati kàddu laabire yoo xam ne solo su bariwul ngir ki koy yëkkati waaye njëriñam mu làmboo yaatu na lool ngir ñëkk daan soññee ba tey di ko soññee ndax li may bëgg a wax nii Cheikh Moussa Mbar moom sëñ Modou Aminta yàgg na ko soññee sëñ Fall moom sëñ Modou Aminta nax na ko saalika sëñ Cheikh jëmm mi fi woon te ne fi ba tey moo ko doon ko soññee mooy liggéey Mbàkke bii kon mbooleem ko wax ab Baay Faal nga jàng alxuraan ak xasida baax na lool waaye lay jëriñ Baay Faal dëgg mooy ndigal sëñ bu wootee ndigal mbooleem tënk yoo jàppoon nga bàyyi ko te wuy si sëñ bi dama daan toll yàgg wax naan ab Baay Faal war naa ruus wala kuy saxoo Seera Faal wala nga ne am murit nga Sëñ Muntaxaa Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim yëkkati ndigal jox Seera Faal mu noonu Sëñ Seex Faal jëmm ba tey mu nekk ci loxo Sëñ Amdi moo di mbend moom muy Seera Faal mu jox ko kër muy kër gee ñu liggéey ca Mbàkke ñu kër Sëñ Tuubaa foofu noonu muy Baay Faal ga ñu war ko di liggéey di ko liggéey sëñ bi soññ ci murid yëpp ak Baay Faal yëpp teg ko ci loxoy Seera Faal am Seera Faal woo ñëpp jaarale ko ci Sëñ Fallu muy jàllale kàddu yi ak Sëñ Musaa Mbar waaw ci jëruñ Sëñ Seex Njaay Mbeng kon am murid bu ne wala Baay Faal kuy saxoo Seera Faal rek nga doon murid war ngaa jomm ruus liggéey bi àgg te sa àddiyee demu ca wala saw ñaq waaw da ko war a jommale boppam ndax su demee ba àgg buñ ci jàpp jëbal Sëñ Muntaxaa maanaam bu dee man sama côté la woon de kersa laa ci def ak gàcca waaye nag du nekk loolu nekkul nag nit ki nag day jug rek man ko ndax Sëñ Abdou Hakim moom Sëñ Basiir daan wax naan liggéey Sëñ Tuubaa nekk ku jug rek def ko Sëñ Tuubaa koy jëmale waayam ñu ko soob waaw kon ma jàpp ne sax ku si tàbbi war a Sëñ Tuubaa namul nga liggéey ca rek waaye su ma sañoon maanaam kàddu yi day jote fépp ba ku ci nekk am maanaam nga barkeelu ci war ci sa yéene dëgg Baay Faal ndigal mooy mbiram Baay Faal ndigal ko mën a jariñ àdduna ak alaaxira jël dooleem kàttanam ak àddiyam lépp def ci lañ wootee ci ëttub Seera Faal jóge ko Sëñ Tuubaa li daal moo nekkoon sama xol ci noonu am yàgg yi ne wax ko waaye damaa xam ne ña waroon wax nañ bi yàgg man dama ci raataxaloo du wax nii rek waaw ngeen xam ne nag jëmm ji wax amul solo waaye kàddu yi la am yéene mu jote fépp ba tax la njariñ lépp njariñoo ko waaw liggéey Mbàkke bi mu wax dëgg nit ku ne war ngaa jaayante raat na ñi ko jege nag nekk Tuubaa sax nekk Mbàkke te ñu ne ay Baay Faal lan te ay murid lan waaw ñi nekk Dakar ak fu nekk ci Sénégal war na leen jaaral lu donte da ngeen fay def benn yoon sax ngeen jaayante ko dafa loolu ko mate dëgg daal waaw maam Seera Faal moom ginnaaw bañ ne dañ ko wóolu dañ ko war jox suñu yëpp ak si Abdou Sakor bu sa doole demul sax sa kàttan sa ñaq nii sa at ji dafa dem saa su ne waxtu ne ak si Abdou Sakor maa ngi leen di wala baax di jégul dëng si kàddu ngeen ma ko jégal bàkk maam Seera Faal